incha allah léppay sotti incha allah toujours optimiste. léppay baax yàlla dina barkeel lépp. lépp dana baax. naka yitte yeeg yu tey. di tës si rek Ablaye. ñu ngi seen cumul de fonction jiite commune jiite ndombol tànk geneen jalgati yoon moom la Walf Quotidien gis ci ki nga xamante ne mooy maire bu Mbaaw bi. waaw du meeru Mbaaw kese xam la moo tax ñu tey. te bëri na. la moo tax Walf Quotidien daal di ci sepp tout simplement meeru Mbaaw. waaw bëri na cumul de fonction yi bëri na. waaw c'est ça lu tax ñu sepp si meeru Mbaaw kese moom si jàll. waay mais Sénégal moom li fi nekk ay cumul de fonction. kenn xamul nu mu toll. waaye ñaar ba ñetti ndombal tànk. Ablaye. dafa am loo xam ne ni. ñu mun cee taxaw. dañ cee war a taxaw. te mooy li nga xam ne yéen a kaay gi di l'enquête fësal na ko. enquête mooy les confessions amères. nangoo ko waaw. du président Macky Sall. waaw la ko métti. la doon góomu xolam. c'est que xam nga ma ngi koy wax. Ablaye. c'est que président Macky Sall daanaka ñaari weer moo ko fi dese pour mu dem. nguur la guy jeex nag lay jeex moom. te en général dañuy faral di seetlu ne bu fekkente ne président yi ñu ngi fànk ci da koy dem. li bari ci li ñuy prôné mooy jàmm. waay. mais li ma jaaxal Abdoulaye ci mbir yi mooy. dafa mel ni que président Macky Sall jóg gi nga xam ni moom la war a jóge ci nguur gi neexu ko. loolu la may nduru. wala est-ce que aussi noppi na aussi pour jóge ci nguur gi. yàkkamteegul parce que chaque jour mu ngi posé ay questions ay actes yoo xam ne ni. damay posé wu la question est-ce que kii nekk na ci tànk yu jóge ci nguur am déet bi ci mujj mooy. démb ci ndajeem conseil des ministres. bi mu ne moom Amadou Ba na woo si nu mu gën a gaawee ab conseil. xaw ma présidentiel de la jeunesse. pour ndaw ñi. mais ab conseil présidentiel boobu la tey jii boo ko wootee yow ci ñaari weer lan nga fa mën a def. et puis deuxièmement aussi nga fexe say ministre aussi la nga xam ne dañ digle nga ko ci ñaari ci région yooyu la. ñu jëmal ko ci daal mu toll ci 3000 et quelques milliards. est-ce que mën nañ koo jëmal ci ñaari weer yi. moo tax lii dafay wax ne est-ce que président Macky Sall nekk na ci tànk yu jóge ci nguur gi. wala même bu fekkente ne dafa nekk ci tànk yu jóge ci nguur gi aussi est-ce que xolam nekk na ci jóge ci. daa mel ni Habib Sy dëggal na ko. kon baax na Habib wax na léegi. xam nga aussi leneen aussi loo xam dama ko ci nemmeeku mooy. kaddu yi nga xam ne mu ngi ko yëkkati mu nekk ay kaddu yu xaw a doy waar. yoo xam ne Abdoulaye baaxewuñ ko di ko dégg ci ab kilifa. bi ci jiitu bokk na ci. baatu escroc. waaw escroc boo amee rek. ba ma ko liiree ci journaux yi. dama tikkewu parce que dama ne. un président de la République waroo yëkkati yenn kaddu yi di ko jëmale ci ab citoyen. parce que bu demee ne Pierre Goudiaby Atepa ab escroc la. da ngay posé wu la question tey jii bu fekkoonte ne Pierre Goudiaby Atepa jël na rajo yi. daal di tontu président Macky Sall delluwaat ko baat bi. lan moo ko ci fekk. article 80. article 80 kon heure yi fekk na ma nga ca kaso. daal di taxaw. kon dafa am yenn kàddu yoo xam ne yow bu fekkente ne jàpp nga ne bu ñu ko yëkkati teg ko si kaw ndox da nga jàpp ne saaga la. ba tax ne yow dañuy jàpp ko dëkkal ko ci kaso bi. kon yow en tant que président de la République war ngaa mën a mooy di yëkkati kàddu yi ma di ko jëmale ci doomu aadama ni yow. oui. kon kàddu yi la war ñu koy nangu ci un président. benn ñaareel aussi mooy ci biir kàddoom aussi maa ngi dégg mu naan nekk topp ci rajo yi télévision yi di fen rek. fen baat boobu waay. xam nga boo nekkee président dafa am yenn baat yi waroo di ko utiliser Abdoulaye. surtout nga nekk président boo xam ne ni yow kilifa diine yi dañu la jox cër. am fu ñu la teg. kon boo demee ba yëkkati yenn kàddu yi dafa doon war kàddu yu rafet. mais boo demee ba naan topp ci rajo yi télévision yi di fen rek. te ba nga koy wax daanaka yaa ngay fa allusion ci population bi ci askan wi. loolu rafetul ci un président de la République. loolu baatu mbedd la. gis nga président il faut que mu xam ne. waaw dafa yore loo xam ne nii moomu ko dañ ko dénk. sas la te ndénkaane la te loolu tey jii ñu ko dénk tey jii. Sénégalais dañ ci am benn droit de regard. Sénégalais bu ci nekk am na droit wax ci xalaatam. même bu fekkoonte ne sax liggéey na Sénégal ba Sénégal mel ni panal. Sénégalais am nañu droit critiquer ko. mais dafa mel ni que président Macky Sall moom bëggul ko critiquer. dafa mel ni que président Macky Sall bëggul ko critiquer. waaw kon bu fekkente ne Sénégalais ñu ngi jël plateau de télévision yi di wax nga leen di méngale ay fenkat je me pose la question le président Macky Sall mi bokkul maanaam c'est ça Ablaye gis nga man discours président Macky Sall fan yi passé man vraiment daf ma metti trop te dama ne un président de la République bu nekk ci tànk jeex la warul comporter woon nii te say discours sax dem na ba finalement sax da nga ko jëmale ci say nit
say farandoo. waay dem beneen la tekk wala doo leen dara. parce que li ma liggéey tey ci réew mi mënu leen fexe mënu leen ko jëmmal ba jëmmal ko wan ko population bi. waay xeeb na leen. c'est que pour xamal ko ne que moom président Macky Sall gis nga li nga liggéey tey jii jarul sax di ko wane pour Sénégal dañ ci teg. weddi gis bokku ci. Ablaye waaw gis nga bu dee liggéey nga. la góor ga waxoon ne ñu topp ci télévision yi di campagne naan président war na fi lii gis nga loolu liggéey dañ ci teg bët. tey jii def na TER Sénégal teg nañ ci bët. def na BRT gars yi teg nañ ci bët. tey jii boo demee ci biir Sénégal am na un parti boo xam ne amul woon télé def na fa ay télé Sénégal yi teg nañ ci bët. mais xam la mooy problème sénégalais yi. gis nga bu fekkente ne yow sa nguur dafa nekk ci tànk yi jeex. nga lànk ne yow sa nguur du jeex. ba tax nga woote continuité lépp loo xam defal nga ko ci lu baax Sénégal dootuñu ko gisati. lu dul jeex amut nag. léppay jeex. est-ce que comprendre nga dégg naa la. c'est-à-dire que Sénégal lépp loo fi liggéey tey jii lépp loo fi liggéey. Sénégal yi teg ci bu rafetlu ko. mais bu demee ba nga xam ne su nguur mu ngi ci tànk yi jeex nga lànk di doo fi jóge ba tax ngay woote continuer Sénégal bu boobaa doon ko gis parce que xam lu ñu gis lenn la mooy fexe ba nga jógee ci nguur gi moo tax gis nga booy dem da ngay dem ci waxtu wa waaw surtout bañ a imposer nit ñi ci lenn xam nga bu ma ko déggee aussi ci kàddu mu naan li mu teg Ousmane Sonko amul daal lu mu ci rëccu ne ci démocratie Ousmane yoon la ko teg Ousmane Sonko intéressé wu ma mais li ma intéressé mooy ñi ànd ak Ousmane Sonko di ay père de famille. waay di ay responsable de famille. surtout ça. nga jël leen daal leen tëj ci kaso bi. xañ leen seen soxna. xañ leen seen i doom. ak seen soxla. ak seen i soxla. ba noppi na nga ne yow loolu nga def toon ñuy doomu aadama yi léegi yow amul dara loo ci rëccu. même bu fekkente ne sax ñooñu dañoo jalgati yoon Abdoulaye. même bu fekkente ne ñooñu sax dañoo jalgati yoon bu fekkente ne ñu pose les questions en tant que président de la République. am na neneen noo ko mën a waxee mais pas nga amul lu ma ci rëccu. wala dawal yërmande sax. wala dawal yërmande jërëjëf Seydina mais c'est dommage en tout cas. jërëjëf. fi nga taxaw tey am na solo ay kàddu war na koy mën a gën a laay tay. am na ci solo. bu dee am ñu koy jàppale ci wàllu communication. ay kàddu war na ko gën a mën a laay tay. muy wax joo xam wax ju rafet la. te xam ne ñun suñu Sénégal gi jàmm lañ fi. miin waay yal na jàmm sax waay. te yàlla def na koy tey ji ayam jeex na. ma ngay dem. kon na ko rafetal. mu ngoog. am na ci solo Seydina rafetati na loolu la ñuy ñaan rafetati na lool bu génne aussi mu fexe ñu jox ko ndomb tànk yu kawe waaw yu kawe waaw yooyu da ci am ay Nations Unies wala francophonie te loolu yëpp day jëmmalaat Sénégal waaw mais pas muy dem ci Macron di ko def ay envoyé spécial tamit xëy na rëy na ci moom waaye war suñu chef d'état war na mën a génn Sénégal gi di dem ci Macron di ko teel ay Macron di ko yónni xam naa bu ngoonee ma def la envoyé spécial Seydina Omar Ba ñu ngi lay jaajëfal léegi Macron daf ñu yëpp taw ñu ñaanalante président Macky Sall mu liggéey ci réew mi quand même ak dayoo gu mu am muy génn dem ci Macron di ko def ay envoyé spécial di ko yónni ndombol tànk la jërëjëf Seydina Omar Ba ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci taxaw seetlu gi amatina solo jaajëfal leen mbokk yi ci kóolute beek ànd beek Walfadjri jaajëfal Adama Ndiaye mi ne woon ci machine bi réalisation xibaar yi Fatou Diouf Faye bu nes ki see incha allah Bijou Thiam daf fegook yéen ci douceur matinale yal na jàmm yàgg